بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى القبول والإتق من النار نجلي دينيو دي سانت بروم بي سبحانه وتعالى دي كو نيان مو نانغول نيو غورل نيو سي سفارا باخي وات نانيو سي نغينلم نيوي اندك القران الكريم نيوي دوري سونو بيند تي ايا تيمير اك نيار فوك اك جروم سي سوره الانعام القارئ يقرا لنا ما تيسر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم حسبك نيغي تنكون سي ني بيب ديف كات لو بون ييونا melok say say bepp say say amna lumu yeyol lol lay dajé moy saghar wa adhabun shadid moy doyadi ak mbugal bu metti ci lol nak borom bi leral ciobarem ci kuy bax ak kuy bon lan moy mbax ak mbon borom bi neñu fama yuridillahu an yahdiya kon irada ku borom bi namu njubam ku borom bi beug jubal ku cioba rek borom bi ñoddi mu jëm ci njub yashrah sadrahu lil islam day ubbi kholam ngir dine ubbi khol moy qabulul haqq qabul al haqq moy nangu deug nangu it limuy gis muy deppok xel lolo koy ñoddi mu yaakar tit ci ben yoon yaakar ngeenel bi nek ci borom subhanahu wa ta'ala mu tit ragal ci mbugal bu nek fa mom aya bi de tontu na kurel yu bari القدرية والمرجئة
ñi japp ne borom bi subhanahu wa ta'ala dara du ko soob wa du dogal dara kon borom bi woné na fi ku jup rek moma té mo lay defal li tax nga jup té lolit ci xol ba la koy def moy nangu deug woyof noy nexa jëflanté kon lolu borom bi subhanahu wa ta'ala moko def ci xol bi lu mu soxla ci koku moy na jup way safan ba nak wa man yurid an yudhilla an yahdiya mujuban ko an yudhilla mureeral ko kon lepp borom bi la ciobare saxna te amna ci aq mu ne kep ko mu nam nak mureel du jaar ci diine wala kep ko mu nam ngir mu don say say yaj'al sadrahu dayyqan haraja yaj'al sadrahu dayyqan haraja mune day khatal kholam khat boko khole sax mu mer boko digale mu bañ boko tere mu def parce que day khatal khol bi moy khat khatu khol moy du nangou deug duggu ca way du nangou it leru iman yegg fa nga gis mu nek ko xamne khol ba du neex la lammeñ ba di wax du neex lamuy woné fétir kon fi joxoñ nañu mahallul iman moy ngëm famuy né moy ci xol ban xol xol bu yaatu ndax ci la muñ di né ci xol bu yaatu ci la dal di ne ci la tey di ne motax ko yombay mer ñu ne mom ni mu xate xol xol bu xat la yone ku bonte soxor ñu ne ni mu ñuule xol hakata kon xol amna solo lol ci doomu adama xat ma yaatu nak xejna nit ki yek ko day jafé lol amana sax du ko yek xejna lay baye ko fa mom moy tax ñeneen ñi yek ko waye borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne bayil ma waxal la lan moy xol bu xat ak lan lay def ci nit ak ban yek yek lay nek mu ne mu ngi melni ka annama yas'adu fis sama ne mu ngi melni ku naaw jëm ci asaman naaw jëm ci asaman xej nañi ñi def tajriba bobu gis nañu li muy wax deug deug wala ku yegg garab rek wala ku yegg montagne rek xolal li nga yek ci sa xol wala ñi nga xamne voyager nañ yek na ci ay avion yo xamne dañuy foncer nga yek sa xol bi ni muy def ak ni muy mel xataay bi nga xamne mom la mo ci nek yek yek bi nga xamne mom ngay dal li borom subhanahu wa ta'ala mu ne xolam bi non lay mel ndax dootu ca xejal dara kon fi borom bi subhanahu wa ta'ala leralal na la yek yek moy li lay tagale sa xel li lay wax lolou djubut kon xol bay xat xel mi dotul muna xelat mune borom bi nak mom nono yi mbiram nonu moy mbiram lepp moma mune ñi nango deg nak kazalika yaj'alullahu rijsa ala allazina la yu'minun
mune gis nga ni mala ko netale ci xol yi mune man yalla non lay defé shaytan ci xolub do mo adama ar-rijis bi maana ash-shaytan leg leg bi maana ad-danas leg leg bi maana al-ithm moy shaytané mba aptash motax leg leg yegatu yi ci walu mbon day khatal xol motax borom subhanahu wa ta'ala ne kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun rana fi kon an najas bi maana al quha fil qalb moy tombu buy nek ci xol bu defé lu bon rek mu nefa mu defaat benen nefa mu defaat benen nefa bu dajé rek ñu né rana ñu né xol bi komaat na day résulté deug day jëm ci tiaxaan day bëgg reuy day yomba mer kon borom subhanahu wa ta'ala mu né mom la non la koy defé ñen ñi ne rigis daal boko doon firi mala khair fi mala khair fi moy lo xamne amul njariñ moy rigis don't rigis leg leg mu nek maana ma yahrumu istimalu lo xamne day haram ñu jëfëne ko ko comme sangara tuddi nañ ko rigis kon borom subhanahu wa ta'ala mune lol lay def ci xolam kan kep ku gemul yalla alladhina la yu'minun kep ku gemul yalla qalbuhu rijis sobela saltela motaxon mune ñu innamal musyrikuna najasun bokale kan yi yefere najas mana xol bi labul dafa tash motax du meuna gem yalla du meuna gem yonentou bi du meuna nango alquranul karim ngir tache bobu nefa ki borom bi baxé nak mu ubbi xolam tache ba genn bu ubbe xol ba tache ba genn rek buñ ko waxé deug yata qabbal mu dal diko nangu lolu nek yoonu yoonu ngeum ci ku nekkon yéfer yoonu tu ci ku defon lu bon minal muslimin borom bi ne nima len ko netele nak ci sama ciobare wa hadha siratu rabbika mustaqima mune li nak moy yonu sa borom da am yon mune li moy yon wi te yon wi dafa jup mustaqim li droite la moy aqrabu nuqtatayn loloy mustaqim ñaari point yi fi gëna jégué moy ligne droite ndax bu dëngé rek day sori bu dëngé rek day sori lañuy soxla rek moy nga jaar ci yoon wu jup bi rek jaar ci yoon bi rek lañuy soxla poli dañuy misal ñu né dagu yoon ngir bëgg lu gaaw la ko yéxal moy wuri gajj jappone yon waangi ni de bo fi jare way buma dagone fi rek de mo gina gaaw ga dal di dag fofu d'accord la ko yexal moy wori gajj ñew ci gajj bi wor ko dem wor balé boko talalon rek mustaqim bi mo gina gaaw kon borom bi ne loloy sama yon bi mustaqiman lappam jubna budé wax day jub budé jëf day jub budé xelat day jub budé pass pass day jub lappam jubna kon te gis nga lu jup ni mu nexa xole niñ koy beugé lu jup ay day nexa xol dañ koy beug kon lolu moy yoonu yalla bi muna qad fassalna al ayat li qaumi yadhakkarun
fassalna ay bayyana bayanan wadihan mune leral nako leral bu ler nañ bi ñepp xam lan lay firi lan moy jublu way bi naka lañ koy defé borom bi ne jël na garantie bobu leral nako ndax te wacce na qur'anul karim yonina muhammad sallallahu alaihi wasallam lepp lu ñuy def jaamu yalla mo la ci ay jitu won la nan naka lañ koy defé xolal rek ni mu sonné ci julli julli détail yi nek ci julli rek ngir nga man ko xam ko man ko jëfé détail yi bari na lol lepp lañu détailé xejna am ko xamné de koy réré lolo tax borom bi né léral na lepp luko ci soobi mo bayiko nonu ngir natou nit ñi lu day am mo bayiko nonu ngir natou nit ñi ndax te tere bi mu ne dama ko leralal def ci ñaari anam ayatun muhkamatun hunna umul kitab ayat yu ñu leral nañ amul len loy laaj loy def ni loy dem famé da leer nañ nga xam muy jublu wayu tere bi muhkamat motax mu ne moy umul kitab lolu moy djublu wayu tere bi way borom bi subhanahu wa ta'ala ci natom munema ci sama ciobare wa ukharu mutashabihat mune yenen aya nak deg ko jafena lol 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 du ñepp ko meuna deg man na sens bi man na sens balé mun na def li man na def maana bi hakaza borom bi mune lolo lolu moma neex moma so lolu la mu nek pour nga xam lu muy firi yombul xana nga nek borom xam xam te nak xam xam bobu yombul mu ne nak natt dong la won ñi gem ñom dañu wax yalla gem nañ yeb amana bi muhkamat mutasabihat kullun min indi rabbina yep ñun gëm nañu lool dëpp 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 mais ana borom chaaxaan yi nga xamne mo taxoon yoyu jog ñoom dañuy jog ñu ne fokk ñu xam lu muy firi taawila fokk ñu xam lu muy firi wa ma ya'lamu taawilahu illa Allah lolo so borom bi warasikhuna fil ilm fofu la problème bi ne mune ken xamugo kudul Allah yexna point la wala virgule la lol la borom xam xam yi di xaccu point la wala virgule la ñi ñew ñu ne du point wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilm ñi ñoom xam nañ ta'wil bi ar rasikhuna fil ilm ñan ñoy ñoy ci lambe ñu arab ñu wuté ci lu bari lol taxul ñu jog mais deug deug point la lutax ndax ta yalla khas na ñakoy jema xam kon ana rasikhuna fil ilm yalla day tag xam xam way ñele mom def leena khas mu ne chaaxaan dong mo leen ci duggal ak bëgg feewale ak bëgg yaq kon xamuñu ko hakada kon borom subhanahu wa ta'ala leppa leer lu leunt amu ci ñen ñi bëgg yaq ñu ne téré buñu waccé ci ñun am luñ ci déggul kon lolu day am sik ci téré bobu kon li yalla joxo ñoon ñew na am luñ ci xam day indi sik ci téré té ñu né li kenn xamuko kudul yalla kon ñun réré nañ ko kon ñu né qur'an sik na hasalilla kon ñom ci seen façon fokk ñu jema xam lool kan mo leen ko xamal lutey ñu doy lool yunus sallallahu alayhi wasallam doy law te lool nekkul dara lool ay haraf amin alif lam mim alif lam ra yasin taha e lool bari won yunus bu ko tuddel la wax allah a'lamu bi murad li kat
yalla xam lam ca nam yow nga ñew nak nga ne yonentou bi ne yalla xam lam ca nam yow nga ne da nga xam li ci yalla nam te yonentou bi xamuko fitna bi mo waxon waxon nak mu ne ñoy lool rek lañ ko do ibtigha al fitna wa ibtigha ta'wili lool lañ bëggoon fitna bi amna nga wax jëm ni ki wax jëm ni ngeen nek di wéranté ci lu amul ben njariñ ma fi faida aka da fek ben njariñ amu ci ciow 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 ben njariñ amu ci kon borom bi subhanahu wa ta'ala lu ne rek dina la ko junjal ci junju yo xamne bo yew won do ca jëm kon borom bi ne leral nako way ñim ko leral nak moy ñi nangulu leer ñi deg ñi setantal ñi nga xamne buñ leen waré ñu waru bu ne ñoo ñu dong ñoko mëna deg te ñoo ñu deg nañ ko kullun min indi rabbina lepp ci yalla la joge jeexna julli wor azaka lol set leer na nañ lol la borom subhanahu wa ta'ala juklu ci lolou waye alif lam mim da beug rek nga ne alif lam mim jeexna wax nga alif lam mim lu ci teggo ha alif lam mim jeexna ghulibati rum xam nga nak limu juklu ci lolou kon ban problème mo am waxula li deng koy tuddé yalla waxula li deng koy jamo waxula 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 def la wax na rek ci sa lam meñ waxal alif lam mim ba alif lam ra ba yasin ba toha yow tuddu ko ci lamene nga am sa tiyabo way kenen ka la motax borom bi moytu loñu lolu mune ñi nangu nak nek ci njubba yal nañ ci bok mune lahum darus salam inda rabbi lahum darus salam mune ñoñ day am nañu keru jam ñu juglu ci al janna inda rabbihim ci seeni borom inda rabbihim ci seeni borom lan moy jam jam moy lan parce que ñu am nañ jam lan moy jam ah dukhulul janna waaw moy fin bi de parce que loolu la ko tuddé daru salam way ñun fi ñu tok fi lan moy jam dal waaw dal de ci jamm la bok tawfiq ma sha Allah gis nga ni deg deg yi bare ak ni ñu wuté ah jamm moy muccu ci li nga bañ rek khalas ya ngi ci jamm wala jamm haqiqatan moy sago est ce que amna ko am ci ko suuf ah dedet amul de lumu am amune budon sama sago budon sama sago kon jam moy dal mais leg leg am luko ñi nak ñom ño am sago ñi nga xamne duggu nañu daru salam bañuy jëm sirat lool la yaronte sallallahu alaihi wasallam don ñaan lan la doro rabbi sallim kon moy ki di jall na yegg bu yeggul rek ma salim wa ma sallama bu yeggul rek dedit hakaza gis nga ñu delu ci ba yonentou bi sallallahu alayhi wasallam di woné julit kan moy julit ha man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi loloy lan ñi nga xamne julit yi nga dundal amuñu jafé ci sa lammeñ ak ci sa lolo yam ya tura ñun ñepp nak buñu defon lool nga xamne doomu adama bu ne am nga assurance ne lammeñam bi mom do ci lor loxom bi do ci lor kon bu déssé tuti ñu am yam de hada huwa kon lolu ñu bayyi ci kon yalla nañu yalla defal daru salam
wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun wa huwa mumi yalla ki dogal lepp ci ciobare ki ko baxé deñ bu yaatu iman leer mu def lu bax duggu aljanna wa huwa koku def lolu mune waliyuhum moy sen kilifa mom moy sen kilifa kilifa gogo lu mlo di defal fi yukhrijuhum min zulumati ila an-nur modon sen kilifa fi way de len don genné ci bepp lendem jëme len ci lèr kon moy sen kilifa fofa parce que baxé na len daru daru salam mune nak ciobarem la nak way amna fumu jaarale ciobare bi moy bima kanu ya'malu moy ci seni jëf te yonent bi dak na ndax nit dina dugg ci aljana ci jëfam mune dede kon ndax dak jëf la def wala dakub yeyo dakub yeyo la def ngir jëf ci ma jëf rek yeyo na aljana lool la dak mune dede bu ci yalla bokut do dem fokk yalla bok ci bu ci bokke nak ma sha Allah nga def lu touti bu feele lu bari nga togn mu jéggal na parce que bokko na ci parce que yunus sallallahu alayhi wasallam mune ko yalla xatchol rek mbugal ko borom bi subhanahu wa ta'ala neñu fekkone lima sak lu mu def rek ma fayantok mom mune dara du dox ci kaw suuf dara du dox ci kaw suuf kon li ngay def yalla dila jéggal moy teyé bim ci teyé nga def jëf bu bindal la ci tiyabu nga def benen jëf mu jéggal la ci bakkar dox pakasal na subhanallah mu jéggal na bakkar pakasal na ni subhanallah deg jam la nga ne subhanallah rek yalla suko deug lom ni jéggal na la sa bakkar kon mom la mo def jappandal bobu waye nak utal na la yon bima kanu ya'malun ci yombal bi wala yombalal ñuy jëf lu bax di sori safan ba borom bi mu ne ñu nak besa ngi ñew bayi len ci xel moy lan wa yawma yahshuruhum jami'a mu ne bes bi ñuy dajje ñun ñap aduna amul benn mbir bu ñu dajje borom bi ne bes boba nak bayi len ci xel bes bi nga xamne dama len di dajale ñoom ñepp nit ya nga fa jinne ya nga fa malaaka yi wër len am ñu and ak borom bi subhanahu wa ta'ala ci ay malaaka ay sappe am malaaka yu ñew teye naru jahannam muy naw di lal lawi karkanam ñi borom bi nam lolu mune malaaka yi teye ko di ñoddi muy yeng muy ñoddi be yalla jël tankam tek ci wan zawa mune safara si daldi dajé waat mune qatin qat dalna mazhar bobu nekul bu yombu de mune kérom nak ñeppay dajé fofu yalla mune message bi dina ko joxé ya ma'shar al-jin wo mbolé sen shaytané yi yeen jinné yi qad istakthartum min al-ins mune bari le ngeen ci nit ñi ci li ngeen len di riral mana adlaltum an-nas kaseeran yen riral ngeen nit ñi lu bari de yen jinne yi le riral ngeen nit ñi yu bari lol qad istakthartum bari ngeen lol ci li ngeen indi ay jafé jafé ak ay problème min al-insi ci nit ñi kon riral ngeen nit ñi yalla jinne yi la adressé
mune le reral ngeen nit ñi wa qala awliya'uhum min al-ins jinnay tontuñ de nit ñi tontu wa qala dal di wax awliya'uhum andando jinnay ci nit ñi allié nit ñi ci jinnay ñoñu dal di wax ne rabbana stamta'a ba'duna bi ba'd ne a yalla mune wa mune ha affaire bi nak jeflanté won la rek dé dañu don défar rek ñu leen di défal nit ñay wax dé ñu jinné yi accord mo don dox suñu digënté défal ma li ma défal la li nit ki day soxla dara jinné ji né dina la ko défal mais li nga may fay mu d'accord ci lo ñu daldi jëflanté ci anam bo kon istamta ba'duna bi ba'd relation bobu ñun la lool nak mu ngi gëna bari ci njabar kat yi xamé dañuy yoni ay shayatin ñuy fad ñom ñu ñew yëkëti ko yoni shaytané mu dem fad nit njabar kat bi ñew ne ko bayiko mu bayiko yoni ko mu dem deglu ji mu ñew waxal ko yoni ko mu dem denc dara mu ñew genné ko lolu yeb hayatud dunya dundu aduna bi rek la rek amut lenen motax shaytan sonnal na nit way nit itam jeriñu na ci shaytan mune lol da ñun lol lañu nekké won wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana mune beñu yeksi nak ci rendez-vous biñ ñu fixé lon yaw yalla waxon nga waxtu sangam bu ñëwé yeen ñepp da ngeen ñëw sama kanam man yalla mune ñun ni lañu nekké won ci aduna be rendez-vous bi nga fixé won ñëw moy bi lolu dal mo ñu indi ni ci sa kanam borom bi subhanahu wa ta'ala nak addu mune gannaaw mbir ma non la dewe nak yeen ak jinne ya fetterlu won qala an-naru mathwaakum mune kon nak dal fiñ len di denc ngeen xaarandi kon fofoy safara mune fofu lañ len di yobbu moy iqamatikum kon taxaw nañ fofu rek borom bi subhanahu wa ta'ala digal malaaka yi ne len mandat dépôt nañu dem parquet nañu dem mandat dépôt ñu ne ñom sen mandat dépôt moy annar wal iyaz billah lepp lo xamne moy daw borom bi subhanahu wa ta'ala won na la doxalin bi li tax nga nanguko lélegi taxaw kanam procureur mune mandat dépôt gaay dal di yenu yobbu lég mune nañ ko bayyi nañ ko libéré ñu bayyi ko mu dem lég waji ñoo ñu né mandat daré kérok dañuy taxaw gaay né pour yalla né mandat daré malaakai waqifuhum nañu taxaw ñu dem dé indi lé hakata lu mu wuté nak falé mandu la deug la xam xam la safano fi nak motax liñu bép mandat buñu def fi dinañ ko defat falé dé xolal jaar na yoon wala jaarul yoon kon borom subhanahu wa ta'ala joxe ndigal mune maswaakum ana place bañuy né moy annar qala annaru maswaakum kon nak ñi mom safara moy sen place nañ len fa yob khalidina fiha nañ len fa yob rek ñu sax fofa be kañ yalla ne ah non illa ma sha Allah be mu somal
yobulen fofu ngeen tok xaar bima joxe digal kagn Allahu a'lam nañ ko tek fofu rek bima soxlo procureur ne yobulen ko parquet rek bima woko kagn la koy wo Allahu a'lam te bul fatte ben bes fofu moy junni at ci ñun te yalla mu ne nañu dem fofu kagn wone deet illa ma sha Allah be mu sop ma rek inna rabbaka hakimun alim mu ne ndax sa borom bi subhanahu wa ta'ala hakim alim mu ne mom da mana atte te da xam la mu yatte hakim lu mu atte rek nona la alim day teggu ci xam xam day teggu ci xam xam bo xamne mom xam nako ndax te gis nako deg nako amul len lu ko ci reer ñun legi dañuy jëm lu ne rek ñu ne dañ koy xam legi ñuy def ay appareil de surveillance ngir mbir ma bo amé nakala leg leg ñu photo nit ngir nga gis ko rek problème la wala nga xamé ko rek problème la parce que leg gaay xam nañ loolu itam amna jo xam dañuy masku koku ngir nga xamé ko rek problème ay leg leg it appareil surveillance bobu am luñ ci génné am luñ ci baña génné parce que nahnu fi dunya appareil surveillance yi lolu moy problème bi parce que même ñom loi bi ñu def dañuy wax né foko def waxal né mu ngi fi foko def rek waxal né mu ngi fi parce que lolu li mu mëna indi ay problème la dé appareil surveillance yi ngay dégg yépp dé buñ ko consulter du lepp lañuy wax dé la amna no xamne buñ ko waxe rek rew mi tass dañuy junju rek buñ la bëgge toroxal rek way sino dedet kon yoyu nañ ci daldi baye xel borom bi nak a jowul appareil surveillance mo waxon na la ko bi kulli shay'in alim wa ala kulli shay'in shahid kon koku bu la ko waxe dañ ci wara baye xel kon loloy atte ak borom bi subhanahu wa ta'ala mune ñooñu def leen di duggal ci safara te duñ fa genn moy ahlul kufri ndaxte borom bi subhanahu wa ta'ala alimun bi ahlil iman wa ahlil kufran ñi am ngeum borom bi xam nako ñi ñak ngeum borom bi xam nako mom dara reer lo def rek xamna lutax nga def mbir moma ñun nak ñu ñokoy rerer nit man na julli be seulement rek ñu ne ma sha Allah julli bi werna ki jullit la def na liko war fek yalla xamna mom jistan la buggu ci dara yow xamo lool mais borom subhanahu day atté lolu kon lolu ñu daldi ci bayyi xel ñun li ñu atté lo rek moy az-zahir li feñ kon nañu atté rek yem ci lolu la neub ñu baye ko borom subhanahu wa ta'ala kon ay yi joxoñ na ay mbir yu bari yu ñu wara baye xel bok na ci borom bi subhanahu wa ta'ala doxalinam de lay leralal deug leralal la chaahan baye la naam de lay leralal deug leralal la lan chaahan nga taxone ci benen hadith munela al halalu bayyin wal haramu bayyin wa baynahuma umurun mustabihat muneli dagan lerna nañ nga xamne li lu dagan la li haram lerna nañ nga xamne lu haram la way fañu dajé frontière ba muné bobu ab leunt la muné ku moytu leunt bobu nak ngir dinem ak deram muné kok mom djubna rawna motax gis nga sa droit
bu jexé rek nga togn parce que da ngay dugg ci ci droit jamm parce que digalo bi nga dé tek nekut lu yomb dé lolou motax nañ ci bayyi xel lolou ta amna hadith sax buy téré nit ki tok digante jant be ak naaj bi fi mu dajé net yonentisa téré nañu tok fofu togal ci kër gi wala nga tok ci naaj bi haka li yeb boko sété sa cër yi ci sen bop dañu am ak da nga wara man pourquoi genn walu bi nga def ko ci kër genn walu nga def ko ci naaj bi motax mu téré la sa ñaari tanki da nga wara manu bul sol ben dal yow ci sa bop sax ne nga manu bul sol ben dal imma nga sol ñaari way imma nga sumbi ñaari tank yem gis nga li moy diine yow sa bop lay waxe de waxot keneen kon lool moy doxalinu yalla day leral nañ li yalla wax ñew li yahya man yahya ala bayina wa yahlak man yahlak ala bayina mune ki muccu muccu ci lu leer nañ ki torox torox ci lu leer nañ hakala lool moy sunnatullah ñaarel bi moy borom bi leral na choono bi yefir yi andal ne sen xol dafa xat mu ngi melni dañuy yegg jëm ci asaman yefir yi gis leen ni rek nekkun ci jamm dem yefir yi lay nekkun ci jamm yefir ak sa yi say nekkul ci jamm foko fekk mu ngi ci ay problème nekkul ci jamm yow mi jaar ci yoonu jubbi fo nek rek sa xelak sa xolak sa lepp day dal hakata yow ki deful dara waxo dara xewul tous amul fiñu tok ni legi bu ben gendarme duggo rek taxaw ni sen poste am drop da nga gis ñuy yugu de da nga gis ñuy ki anam yo xamne do ko xam lan mo war parce que nekku ci njub moy dañ nek ci ndëngëte nonu nak la borom subhanahu wa ta'ala wax ne moy xolu yefir yal nañu ko yalla musal ñettel bi be legi xolu yefer yi jamm neeku ca ndax te la ca ne ash-shahawat wash-shubuhat wa takunu maqarran lish-shaytan yefer xolam jamm neeku fa chaahan mo fa nek ak ay leunt muy placeuk shaytané xana giso kep kuy jëf shaytané boko xolé giso ni muy mel ni muy raglo yi avere yu yore yu xesew yu ken xamul lu ne da nga gis mu dajalé ay derak ay xorak ay ndox mu xesew ak ay bejjen ak ay kawarat yi xonk yi ñuul yi boko gisé yow ci sa bop re subhanallah hakaza lolou parce que lolou mo nek ci non la wara mel waye demal xol ko xamne ma sha Allah iman kuy gor gorlu dina defaru defar bop bi sol yere yu set lal xet gu neex hakaza ñi bok xole ya xi yow bo xole nga xam nga li du ben jégué wuñu sax parce que ki xolam bi imana ci ne ki xolam bi shaytané ci ne te shaytané mom bëggul lu bax ak lu rafet lu xéssew rek ak loy gis tit loy gis yéem bas lolu moy mbiru shaytan gis nga kon motax kep ku bañ kep ku fétér lepp lu ñaaw rek ñu né shaytan lu rafet ma sha Allah ñu né malak haka ku doon dessiner shaytan sax lu ñaaw lay dessiner ajib kan wala wala shaytan non la mel parce que lolou la xel yi japp normalement non la wara mel lu ñaaw lañuy def na amna garab yo xamne day sax nek yu raglu buy genné tontor bi sax boko gisé da ngay tit yalla ba mu tuddé garab bobu lu wax lu ñu mel ru'usu shayatin ne boko gisé mo ne bop shaytané hakala yunus sallallahu alaihi wasallam ben way genn rek kawar gi ken xamul numu mel mu koy joxogn rek diko joxogn
me wajjo jukki ngone ko demal def mu defaru peñe wat na nga bu le way ni la way nit lu muy genn kenn ci yeen ni genn rek wañiko mune bop bi melni bop shaytan kon shaytan hakada non lay def yefeeri ñentel bi ngeenelu tuddu yalla top yalla ban resultat lay joxe moy buñ la waré nga deg moy ñi nga xamné yazakkarun dañuy deglu dañuy nangu waraté juromel bi dimbalante bi sax ci digante nit ki fetterlu ak jinne ji fetterlu motax yalla leral nako de al mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'dhin luñuy def ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar lol lañ wax ñi gëmte goor ak ñi gëmte jigen dañuy yaplanté di digle ñek di téré safan way safan ba nak lan la wax ci ñom naam naka la ko tuddé al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd lan lañuy def ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf nafiq yu goor yek nafiq yu jigeen ñom itam ñokoy joxante de ñokoy joxante ñom ñoy jappalante ñom ñoy way ñom lu bon lañuy diglé lu bax lañuy téré xolal ni mu wuté lool la borom subhanahu wa ta'ala wax fi mu ne shaytan yi nul ñom dañuy jappalante juroom benel bi yalla mom mo yoré al irada al mutlaqa lepp lu mu nam mu am ko koy borom bi té atém bi moy deug amul lenn lu ko mëna fank kon kep ku gëm lolu na jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala yaakar ko jaamu ko té ja té ñaan ko naam وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون حسبك بربنا كذلك غيسنا نيمالاكو فيريلي نيمالاكو ليرالالي مون مان سما دوخال نون لا كذلك نولي بعض الظالمين بعضا مون لولو لا كوي دوخالي دي مڠالي defkat yu bon yi ak defkatu yu bon yi moy ahlu sharri wal fasad dama len di mengale ñuy deggu di jappalante di dimbalante di bok di nasando yalla mune nonu la ma nexé non la koy defé bima kanu yaksibun lañu doon jëf ci togn lañu doon jëf ci mbon lañu doon jëf ci yaq plan yañ doon teurel borom bi subhanahu wa ta'ala mune ñom ñokoy jokkalante moy def kat lu bon yi ndax te ñoo mëna and di dimbalante ci mbon té lolu toujours da koy gis mu daldi
mu dal di feey mu na don di balante bu fess mu na don nit du don di balante du don di balante bu fess kon yoy yep day am borom bi nak dila wax ne bul mengo ak ñooña moytu le nak seeni jëf borom bi wo ñaar ñi nga xamne ñooñu la toggu jëf moy jinne ak nit ya masaral jinni wal ins mbolé sen jinne mbolé sen nit ñi yalla ne wona len alam yaatikum rusulun minkum yalla mu ne ma ngi len di laaj ndax yoni wu ma ci yeen alam yaatikum ndax ñewul ci yeen rusulun ay yonent minkum ci yeen budé nit ñi nit la yoni ci yow est ce que lolu ñewul jawab moy bala ah kay ñun ñep yoni nañ ci ñew kon gannaaw ba nga nango lola luy sa position ci yonent bobu ñu yoni won ci yow yalla def len laaj waye laajuk yedda nga la laajuk yedda nga leg leg nga wax ak nit mu def dara wuyu la mu def am lu ko ca dal nga ne ko waxuma la ko laajo ko de est ce waxon na la ledet dang koy yedd waxuma la ko bala waxon do ko ngay yalla yi lol la len waxuma len ko won kon yonenti la borom bi subhanahu wa ta'ala joxogn fi ne lolou amna ki ñu de ne ko na jotuli moy ab yonent nu de ko ñu ne na jotuli leg leg ñu jox len ay téré ñu léralal len kon yeen lolou ñewon na sétal ban position nga amone kon ku nek na xol ban position la am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci limu indi ak limu wax kon mune yonentu yoyo yaqussuna alaykum ayati mune yonentu yoyo bañu ñewé yaqra'un wa yukhbirun wa yu'allimun wa ya'malun yoyep dañ ko don def yaqussun moy dinañ len jangal dinañu len netti dinañu jëf ngeen gis parce que lolu moy rolu yonenti kon yalla mu ne ñu ngi leen doon jangal samay atté ayati bokkon na ca jangale ba wayunzirunakum ñu ngi leen doon moytulo liqa'a yawmikum hadha rendez-vous bi ñu ngi leen ko doon moytulo ño taxo ñu def ko sart ci ngëm moy al iman bil yawmil chart la ci gëm yonent yi ñu ko wax ñoko leral kon ñu ñuy xup di ñu moytu lo rendez-vous bi am ñu saggan ci jinne yi am ñu saggan ci nit yi be rendez-vous bi ñew yalla mu ne xana yow joto won convocation ah kay joto na convocation ah kon lu xew joxon nga convocation ñu ne la bul tardé té xam nga né mano tardé mais la nga warona indalé nga indi wul lu xew ah lan mo xew waxé na nga ñew def na nga mag na nga yow nga ñew taxaw nga né waw ñew na way dama faté sama pièce lu la ko faté lo nga faté sa pièce lool dula musal dé dédét parce que xonañ li julil julli wo woral woro gemal gemu te rendez-vous fakk day ñew rendez-vous te mu ngi ni kon yow xana yonent bi waxula won rendez-vous bi yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha rendez-vous bes bi waxon nañ len ko way ciagant rek wala top bakkan bi rek wala nek ci lula neex rek ñom ñu tontu xalu ñu ne yalla shahidna ala anfusina lolu nga wax sédé nañ ko dé lu am la sédé nañ ci suñu bop né yonentu yi ñew nañ yonentu yi jangalé nañ yonentu yi jottu ni nañ sédé nañ ko ñun sédé nañ lolu nangu nañ amna
amna kon nak lu xew yalla addu mu ne waaw wax nañu ne amna de waye nak niñ ko waxe du nonu de wa gharratuhumul hayatud dunya mu ne dundu aduna bi mo len nax mo len wor dundu bi da ngay dem ba mu nax la naam nga jog rek ñu xalal la yoon bi nga japp ne anta malak aw ilah Allahu akbar fek nax nga sa bob nga am katan ko yegu rek boko brisé rek mu teud nga ne man dundu bi nax na la dundu bi nax na la pos bo lamb rek genné dundu bi nax na la lolou yeb yobale la nga japp ne loloy dundu nga sagane sa borom sagane sa diiné do jaamu yalla do boré yalla ci sa programme be heure bi la yalla soxla malakul maut ne la xakaay lepp la nga yoré won nga bako fa kollu sey nga ñak sa tour nga daliko ñak nga ñak sa pouvoir lepp demna legi mu tuddu new ñu daliko sul bu dekké taxaw ci borom bi subhanahu wa ta'ala tuddu jam kon lolu nit ki de ko wara soorale nak bayyi xel aduna bi bañ la nax aduna bi day naxate de aduna bi aka mo na naxate parce que da ngay fokk ne dara la te fekk demewul non parce que do fi sax te yaw li gëna doy war moy momo dara dara nga momo tous da ngay fekk luñu mom rek nga ne mako mom lom lepp lu fi ne rek borom be ko mom nga ñew nak nga ne ya mom hakaza yalla lal suuf def yépp be mu paré hakaza ben way taxaw dina 1 mètre nangam nangam 10 sur 15 jaay na la ko 20 millions taw 10 sur 15 ya ko ah yombalu yalla rek yalla wërsegal la rek yalla def nangam nangam ci suufam si nga yow reud rek nga ne yaay borom fo meuna joge nak ya xam bur nga ya xam ya xam ya xam ya xam wa yunus sallallahu alaihi wasallam leral na mune man ahyal mawat fa huwa la mune kep ko ñew ci suuf so xamne ken defaru ko won dara neeku fa yow nga defar ko mune yaay borom khalas yaay borom ci lan ci sañ sañ hakata kon lool yeb yombal dundu bi la ngir nga man ci dundu mais lool def lay nax yaay borom yaay borom yaay borom be nga ne mu ñin la momato ko kiko wara donno nako jël yow nga ñanga man donno na ma mom be yag yalla ne momato keneen nit nako donna ila an yarisallahu al ard be borom subhanahu wa ta'ala récupérer wat lepp toujours rek ci momelu jamm ngay dem kon lolu nit ki da ci wara bayyi xel bu baakha baax kon lolu la yalla wax jinne yek nit ñi ñom ñu ne waaw sédé nañ lolo am mu ne len waye nak ñom aduna def len nax wa shahidu ala anfusihim ñu sédé sen bop ñom ci sen bop annahum kanu kafirin ñom sen bop ñoy sédé ñu ne deug deug yalla ñun dañu wéddi won ñun gëmuñu won yonent bi ñew nañu ko waxo deug ñun dañu wéddi won parce que gisatuñu leneen force lool rek mo am mom kay reconnaître rek bëgg nga am bañ nga am no mëna def reconnaître rek bokul ak aduna fi de ngay wéddi rek fuñ la yobbu rek nga wéddi nga loolu amul rek wéddi wéddi be ab leg leg ñu xamne waxo deug ñu atté la daan la wala leg leg ñu bayyi la parce que weddi nga yowal xiyam du nonu de yowal xiyam bu yalla waxe da ngay nangu parce que mano bañ borom bi ne zalika allam yakun rabbuka muhliqal qura bi dhulmin wa ahluha ghafilun borom bi subhanahu wa ta'ala mune mom ci doxalinam mom borom bi subhanahu wa ta'ala ne du mbugal ludul da yekle borom bi mu ne mom du bette ah
nañu ko nak la tati ku sa illa baxtatan baxta moy bette mune way dedet joxna la signi de signi ye joxna la kon yow yaw rek yaay ya degul ya xamul signal mais lepp joxna la te budé am mbugal duma la mbugal mbuk ludul daga fetel fokk ma yonib yonent te fokk yonent bi lak li ngay deg yow ga bokk mengale ko mbiri sino yalla woné duma la mbugal dedet yalla muné nga xamné lolou la yalla sa borom du mbugal ab dekk ngir togn na te wa dekk ba ghafilu yeguñ lu xew muné dedet bu commencé rek dina yoni né demal ñu alerte len ga yalé lañuy def demal né len du nonu bañu jaddé tawhid rek ñu yoni nu demal nga len li ñuy def du nonu dé du lolu moy tawhid ñu bañ usok len alak ibrahim bañu sampé ay xërem xërem duñ ko jamm ñu bañ mbugal soga ñew be lepp dañi hakaza lu ci ne rek borom bi dina ci yoni ay detail kon borom bi lolou moy doxalina motax borom xam xam yi wute ci ahlul fitra ñi nga xamne dund nañ periode bo xamne yonent amul te lu joge ci yonent yeksi wul ci ñom ñu bari ci borom xam xam ñu ne ma'zuru ñoñu duñ leen jappé lola mais ndax amna loloy problème bi ndax lolu amna ndax ahlu fitra amna ndax amna ben période rek bo xamné lenn lu bayé ko ci yonent amul bu amé waw ñoñu ma'zurun ay lég lé nak mu am anam bo xamné yow doko nango luna mais fekk da bokkon ci jeexit yu bayé ko ci ay yonent kon borom subhanahu wa ta'ala mom non lay defé lolo tax ki téggé ci yoon warul neubbu dede ki téggé ci yoon warul neubbu luñuy téré dañ ko wara xam dañ koy xam complètement motax même yoon yi bo ci jaaré lepp luñuy téré dinañ la ko wax parce que lolu moy iqamatul hujja parce que soko rere rek am nga lay te yalla du nangou kenn am lay ci ko boko rere rek am nga lay leg nak day don lo xamne ñepp ko wara xam lolu dafa am ñepp ko wara xam masalan buñ don misal lu upp ci limay misal man ci dawal auto limite de vitesse leg leg nga nek fo xamni fi mom du ñepp ko wara xam ñu defal la tableau limite de vitesse mais yone bi fi mëno fi gis tableau limite de vitesse lutax parce que ñepp ko wara xam ndax ñepp xam nañ ko xamuñu ko kon ñu defal la obstacle xam ba obstacle mo bëre problème la ralentisseur nga ne wirne nga ci doudal bi tol oh elle sa carter toj elle ga sonu elle ga am problème andek fi amna doudal waaw hakata lol la parce que liñ la wax ni nga warona mel nga bañ parce que fi yow xam nga ken waru fe dawal vitesse buntu keur yo xamne sa digante ki bi 2 mètres la xalé day daw di genn lu ne day dal di am andek fi di dawal vitesse xam nga yow xam nga ni lol sax du normal motax ken defalu la fi limite de vitesse doudan lañ la fi defal nga xamne boko jëfé rek gis ko hakada kon obstacle yoyé borom subhanahu wa ta'ala de koy woné be mu jeex tak nak mune légui nak mbugalal hakada légui nak lañu mbugal kon borom subhanahu wa ta'ala ci mbaxam mune mom bola muy mbugal dekk bu togn rek dina fekk wa dekk ba xam nañu ragné nañu way bu fekké ghafilun yeguñu sax yeguñu li xew ah motax yunus sallallahu alayhi wasallam mune ñatt ñi amuñu bakkar
lan mo tax amuñu bakkar ghafilun xamuñu sax le xew moy kan dof be xel ma delu ci ku fatte ku nelew mune ñi am nelew am leg leg nit de do nelew rey nit wala da nga japp ne man tane man na ne wala munul ne bala man na ne lol mo taxone ci aada ku am dom rek ñu ne demal ci yaayam ñaata ñoy am bébé nelew teud ci ko am mudé kassir ku ko rey du mo mo ko rey da dañ ko atté dédét parce dafa nelew dafa nelew lo toujours lay am kon lool il faut ñu bay ci xel sharia yoy yeb de ko mesurer rey nit rek la mais amna yo xamné dañ koy mesurer ki dafa nelew julli na ñu yeguko yewuna yonent bi na julli khalas amul bakar fat julli lutax parce que dafa nelew haka leele ñu ne ku ñu forcer borom xam koy wuté ci ñaar ci ku ñu forcer ci na rey dina rey wala du rey fofu wuté bu reyul ñu rey ko kon lutax momu buga dess faagaal keneen lolo tax côté bobu ñu ak ci wéranté ñaarel bi ñaalo goor bo tax ñu wax ndax man nañ ko forcer ci ñaal ñew rek yëkëti jaasi na da nga ñaalo ba ma ray la ba yëkëti fétel na da nga ñaalo ba ma ray la man na né wala man tané ah mun tané nit ki bolaw saddi dam di jog mu am rahba tay nga dé nak andul ak rahba dé tay nga dé bu ñaalo rek soxla won nako amna lu mu yegg amna confiance touti né duñ ko rey wala yeneeni mais sino problème la de motax fofu it amna problème ni nga xamne non lañuy wax viol te ñun viol li ñuy degg yépp ci jigen lañ koy jëmalé est ce goor mo mënuñ ko violé man na kay baña violé tentative de viol mën na am ci goor amna ño xamne buñ la jéko fi dañ lay yobbu barzakh de hakaza parce que ñom liñu wax viol yépp niko goor mëna défé non la ko jigéen nit mëna défé waye atté viol goor mom gisagumo wala amna ah en tout cas bari wul dé man na amna parce que mëna ko def acharnement moy tentative de viol man na jafandu ci mom man na ko lamb man na def lu né man na ko def mais yoy yep itam defa am atté defa am yonam defa am ay anam wa gannaaw nak leg atté yi dañuy joonu té atté borom bismillah taala mom tout droit lay doon amul jadd fi amul def leneen kon yoy yep borom bismillah taala leralal nako ñi fokk rek mu xam xawma won rek lolu lay la borom bi nak ne gis nga nit ñi ak jinne yi amu ci kenn ku yem ak kenen ka walikullin darajatum mimma amilu mune dañu uppante ku ci nek rek ak dimension jeufam nit ñi yemuñu ci mbax way yemuñu ci mbon da nga gis ku bax gis ku gëna bax way nga gis ku bon nga gis ku gëna yes hakata mune ku ne nak dimension rek la ko borom bi subhanahu wa ta'ala di fey ci anamam lu waral lolu wama rabbuka bighafilin amma ya'mal mune ndax yalla mom saganewulon sen jëf yalla dara reeru ko ci won lepp xam nako te namu melon nona la ko xame ak lan mo waralon lolu daldi am kon ki moy tabarak wa taala aye yi tam deg nañ ci ay tombo bok na ca
doxalinu yalla doxalinu tabaarak wa ta'ala moy jëf moy woné pété jëf moy woné pété wala ñu né jëf moy créer relation jëf mokoy créer relation hakada motax ñu tuddé beut baridu shaytan baridu shaytan mune leg leg beut bi moy parce que relation yoyu mana jëf yoyu ñoy indi relation yi ben nit ñi mana wax mana dajé mana jëf lanté bu gisé amul waxé amul dajé amul lu jëflanté di amé day don lu jafé lool relation bo gis rek amna fu mu tambalé té ci jëf la tambalé relation bo gis rek ci jëf la tambalé mu tambalé ci jëf joju rek mu dem bi évoluer lool nak mu nek relation mo xam nak jëf joja lan la won bu dé mbax muy relation bu baax bu dé safan muy relation safan akata motax borom bi subhanahu wa ta'ala leral anam yoy yeb motax muné la nangay and ak yu bax ni nga moytu ñu yees ni ndax té relation bobu moy bilay musal ñaarel bi moytu nona na aduna muné bum la nax aduna bum la nax dé dé lay gané ci rek nax la bega fook nona la rek mu dem bayila te aduna bu xese dem bala subhanallah yaay daw di dabatar rek be al ku fek la ca kon kune da wara fexé aduna bañ ko nax ñettel bi yalla leral na lan motax mu yoni yonent lan motax mu yoni ñaari bir ben bi moy mandom mom yalla mandom mom yalla mu dakal la ci sa xel ne yalla dina togn te yalla dula togn mu dakal la lolu moy ben ñaarel bi iqamatul hujja moy teural lay ci yow ëlëk bu lay atté bo ñaané mu ne waxuma la ko mais waxuna la kon lolu leer na moy iqamatul hujja kon ñaar yoyu nit nako sallo diko yoré moy manu ak léralal nit ki yow say mbir da ngay léral say mbir lég lég ñu gis muy indi problème ci bañ ko def li transporteur yi di def yeklé ngay tukki rek bu ñé mu neul duggal té mom ci bopam sax xamul fu mu jëm wala jëmul fa nga jëm ngen dem bem yagne kay duggu ci auto bi nga ne duggu wala mu dem sanni la ci garage bo xamne delo war la ci rang bi mandu ne ko fa man fi la jëm jëmo fofu mais bu ko yeb en tout cas yon téré nako lepp téré nako mais lay day am mais xolal problème yi nga xamne mom lay am problème yu dul jeex lay créer lu ne dina ko indi ay fitna yu ne mais du yot borom bi nak doxalina am du nonu de dedet mom dilay wax lu leer nañ hakaza yeuy tam na nga wax nit ñi lu leer nañ bu len nax bu laqatu ci len lo xamne melul nona bu ko def motax day yoni ab yonent mu lakal la ligay deg mu leral la lepp lo fay jëf mu dakk la ko yonent hakaza bu ñewé lepp lu ñu xam ci dekk ba mo len koy dakk Yunus sallallahu alaihi wasallam bañ ko yonne boba liñu gëna man moy wax ak jënd ak jaay mu dakk leen ko jënd ak jaay wala ñu koy yonni yalla woné ci mom mandu ngir ñu xam ko ak deggu bañ ko yonne ñom ñepp mu dakk leen wax luñu wax rek mom bu jàngé alquran subhanallah ñu faté ñom lañu waxul hakaza yonent yëpp non kon borom bi lu leer nañ lay daldi woné
bako ñentel jëf ju nek ak lamu tollol ci peor jëf ju ne rek ak lamu tollo ci peor yu baxi dalay indil darajaat ca yalla yu boni dalay indil darakaat ca safar daraja moy jëm ko darakaat jëm suuf hakada ku jëf yiw lahu darajaat ku def safan wa alayhi darakaat hakada kon nit ki nak na setlu li muy jëf non nit ki da ngay setlu li ngay jëf nak hakada kon nit ki na daldi bayyi xel baña fatte sutura sutura gis nga ki nek ci sutura sutural ko jeex ben way da rom bu nit mu ngi eumb de ko rombu eumb xam nga eumb parce que air bobu eumb lañuy def mu ngi melni rek ko xamne jël na dara def ko ci mbous mu teye ko rek rombu waji mu ne ko eh mu ne waw mu ne ko lan mo nek ci mbous bi mu ne lolo tax ma def ko ci mbous ñu bañ ko xam mo tax ma def ko ci mbous buma bëggol ñu xam ko dama koy ngab ñep gis ko hakada nit ki la muy neubul neubal ko ko parce que yalla mo ngi la koy neubal ah yow na nga ne dang koy wer du loloy doxali yalla du doxale non dedet yalla mom lepp bu ko nexon day tok ba mu nex ko da ñew duma mais dedet ne o day yoni ab yonent yonent bi ñew war la jangal la and ak yow ñi gem gem ñi bañ bañ be mu soop yalla mu ñew faagaagal ña bañu bayyi fa ña gem koku borom bi lu ko def bari na be ci ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne lolu mom dakana legi demay bayyi ñepp rek be bes enci way alak jamaa'iyan yalla ne non non lolu change nako lolu bayyi nako legi demay bayyi be bes enci rek lutax parce que yonent bi ak besbench defa jégué be mu upp bu histoire sha'aka ka hataini né dañ ma yonni ak besbench mais ni la mengo ak besbench wa xolal bañ ko yonné be légui ñun ñu ngi tok di xaar besbench hakala motax yalla mu né ñom sax dañu japp né sorina zoriul né innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba mu né ñom dañu gis né da sori waye man gis na ne jégué na ku nek ci ñun tay boko lajoon dé rek keneen lay wax ku nek ci ñu légui mu yuxul ñu yeen ñi dé amna ci ko xamné bër du ko sét mais ku nek day sét rahé ki moma gëna ma gënné wala ki da fébar dé wala ki di saqat la xamoo mu na nek yow fekk dara jotul lolu moy cerveau doomu adam lol nak toujours alquran day ñew delo ci la wone la dedet bayil xel ko ñu ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala yalla nañu defal tawfiq te bu sammu ñu aar ñu te neub suñuy sik jéggal ñuko te nangul ñu suñu jaamu yalla wa ma zalika allahu bi aziz wa assalamu alaykum.